mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar di wax lu gàtt ci loi bi ñu bëgg a yóbbu Assemblée nationale d'ailleurs dem na sax député yi bëgg a voté loi d'amnistie muy far bàkkaar yi Ousmane Sonko ak waa këram def ci 2021 ba 2024 yàlla sunu borom sax boo koy jéggalu di ko tuubal am na ay bàkkaar yoo xam ne dañoo am différent am na njaalo am na bokkaale am na tooñ bi nga xam ne nit da koo am àq muy sa digganteeg sa morom bokkul ak bi nga am àq sa digganteeg sa morom. Macky Sall nag yóbbu na loi boo xam ne bàkkaar yi muy far muy tooñ yi muy far di ko amnistie mooy yu Ousmane Sonko tooñ réew mi ak yim tooñ nit ñi lépp la bëgg a maase la far ko ñi nga xam ne seeni doom faatu nañ lim bi ëpp juróom fukki doomu aadama dañuy perte bu loi bi jàllee ñi nga xam ne ay entreprise privée lañ investir seen alal ci biir réew mi ñu taal ko dañuy perte bu loi bi jàllee ñi nga xam ne seeni kër lañ defaroon ci seen alal ñu taal ko dañuy perte bu loi bi jàllee ñi nga xam ne dañoo taaloon seeni kër ak seeni oto dañuy perte bu loi bi jàllee ñi nga xam ne dañ doon daan seen doole ci Auchan yeeg ci station yeeg ci Select yeeg ci yeneen ak yeneen dañuy perte bu loi bi jàllee seen alal ji ngeen jëloon jox ko réew mi muy budget bi ñu liggéeyaloon ci ay infrastructure moo xam muy Dakar Dem Dikk moo xam muy BRT moo xam muy TER moo xam muy autoroute ba ci université bi suñuy doom di jànge loi bii bu jàllee dañuy perte lépp day ndërmelu delluwaat à zéro ñooñu dañu daal di légitime continuer bokk ci réew mi ñu reconnaître leen alal jooja kan moo koy fay bakkan yooyu tëdd tey njaboot googa kan mooy leeral loolu kon mi ngi yóbbu loi boo xam ne li mu wax ci déclaration rek laa gëm mooy miin naa wéet ci ay position lii nag position personnelle am la même bu député yi gëmmee voté ko teg ko ci xaalis teg ko ci pouvoir après nag conséquences yi ñun ñoo koy subir ñun la seen alal yàqu ñun la suñuy doom faatu ñun la nangam ndax Ousmane Sonko jar na loolu jar na tey ñu màbb suñu alal yàqte ko ñu perte ndax Ousmane Sonko jar na lu ëpp juróom-benn fukki doomu aadama yi faatu ndax Ousmane Sonko jar na ko ndax Ousmane Sonko jar na ko tey jii ñu ne ñu ay terroriste force spéciale force occulte yu bari ñu wax ñu ko dem ba finalement loolu ñu bëgg ko nërmel man ku ma xam-xam ma ci jàppale Macky Sall yaakaar naa ñëpp miin nañ ma ci ay télé nangam ak nangam d'accorduma ci lii ndax bokk na ci liy nërmel am réew ku sàcc suñu alal dafa war a leer ku rey suñu doom dafa war a leer ku taal suñuy kër dafa war a leer ak agression yi nga xam ne daloon na ci nit ñi man mii victime laa ci agression ak ñeneen ñoo xam ne agressé nañ leen loolu lépp lañ ne nañ ko nërmel sànni ko ci àll bi ñaata nit lañ fi menacé tey ñu génn réew ba nga ne amatuñ kóolute dugg si ci biir réew mi loolu la Macky Sall ne dañ koy def loi d'amnistie pour far bàkkaar yooyu ñëpp boole ci perte kan moo ciy gagné ndax Ousmane Sonko ak Macky Sall seenu juboo réew mi daf ci war a perte wala réew mi daf ci war a gagné jërë ngeen jëf